waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf sëñ Babacar. waaw ma ko dafay laaj ne daan def buy bëgg a julli tisbaar ñeent raak mi daa jiitam ko daa xadiyal ay waajuram. waaw liñ jàpp de te jàpp moo gën di raaje ci mazaahibul ulamaa yi ci waxi borom xam-xam yi mooy ibaada bu mu doon ibaadatun maaliyatun wala ibaadatun badaniya mooy jaamu yàlla ci wàllu alal ko ay sarxeeg yooyu ni nga ko mënee hadiyaale nit ñu jàpp ne day jot ci tuyaaba ji incha allah jaamu yàlla yaram yi noonu la comme tey man ngaa woor yéene hadiyal tuyaaba ji nga sa wayjur man ngaa julli tuyaabal hadiya ja maanaam hadiya ji nga tuyaabal ko sa wayjur ci jot incha allah taala waaye loolu la ci gën moom doon ci tatawaxaat yi ba doon comme ci farata yi ak rawaati bi bay doon ci farata yi ak ci rawaati bi yooyu wax na ci ay rawaati mooy naafil yi nga da nga koy jiital ginnaaw tisbaar ak yooyu dafa wax ne képp ku taxoo julli fukki rakka ak ñaar ci yenn riwaay yi loolu dana doon dëkkuwaayam ci aljanna incha allah taala yooyu la ci gën mooy nit ki ko waaye nag wér na ne doomu aadama mën naa julli naa gami rakka hadiyal tuyaaba ja way juróom wala hadiyal tuyaaba ja ku ko soob rek te incha allah taala da cee jot daal wallahu taala ahmad bisawab. aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. ok mbokk ma dafay laaj nag photo bii ma seen nii mu wax ndax bokk ci seen lekk déedéet li ñu ci alxinsirul bar yi xinsirul bar yi mooy mbaam xuux am ñu ko wax mbaam ngara am na ñu ko wax mbaam àll waaye mbaam àll nag beneen la mooy bi am train rëdd yu ñu léegi yooyu waaye ba ñuy wax xinsir dëgg xinsir bi tax boo ko tax xinsiru daajin bi nga xam ne moo xew tey donte xinsir dafa xaraam mooy itam waaye bii dafa xaraam bii xam mooy aslu bi nag foofu mooy bu dee photo bi muy seen mu tëdd nii bi loolu ci alxinzir albarri ci biir mbaam ngara dafa xaraama lekk mooy bële rek mooy xinzir rek wallahu taala ahmad biswaab. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk bi sa ñaar laaj la ñu boole benn tontu mooy ki nga xam ne dafay liggéey ci barab yoo xam ne xëy na léeg-léeg du ajjuma waaye am na joxe bu ko fekkee mu aaye ne ca machine ya du ko mën a bàyyi di julli ji jumaa nga tuddaale bokk yi ne ci réew ma tey liggéey yoo xam ne duñ man waxtu jot ñu dagg ko dem julli ji faaw rek dañuy numtooti maanaam day bàyyi ba julli ji xam ñu di ko fay loolu xam naa nit ñi laajanti ba tàyyi wax dëgg yàlla dawal nañ ci yërmande ba tàyyi it waaye man ci saa wàllu bopp day loolu doyut pour ngànt dërub saam xelit dëgg la talabul xalaali farida la sàkkul lew farata la loolu leer na waaye du farata la waaye du liñ koy fàggoo nii képp rek ko mën a fàggoo man koo fàggoo ci neneen noo xam demee noonu loolu ma ta bàyyi xel dañu naan darura la darura moom ak darura tubixul maxsuraat waaye darura mooy loo xam ne amul pexe mooy fekkoon te dañ ko xam ne kat benn liggéey rek a am ci adduna bi bu mu man te booba bu cay liggéey mënu ko fa bàyyi defi neen waaw koy kon waaye ginnaaw mën ngaa liggéey leneen ak leneen daal xam naa ne waaw xam naa day waaja di continuer bi sallallahu alayhi wasallam ne ko man kat dama silmaxa te uma ko mooma omat ma doon laaj ruxsa ndax man damaa jullee sama kër ñeneen ajjuma la ci yenn ci tafsir leen ci xolamaa yi yénte ne ko waaw mun noode mën ngaa julli sa kër ba mu dem boobu nga yuntu waat ne ko waaw waaye bu noode dafa dégg noode mu ne ko waaw mu ne ko kon nag te ngaa wujul woote suñu borom bi rek wujul woote suñu te boobu kooku silmaxa la amut ko koo ma teg nga day paramte rek ak dansé ko ci mën a fekk ak yeneen ak yeneen moo tax daal xam naa daal julli bi daal diineem da koy jaral dara na nit ki amee wooyam ci booy signante moom contrat mu seet condition ko neex mu teg la bu fekkoon julli ñëpp ma am seen wooy kuy signante contrat xamal la ne heure yi ñu pause bu fekkee 15 minutes la bay ba nga séddaleel ma ko ci ñaari heures yi ndax ñu cëpp seen liggéeykaay tisbaar takkusaan leen fay fekk tisbaar takkusaan loo yeexee ak julli 5 minutes 10 minutes mën nga si julli ñaari yëpp tisbaar takkusaan mën nga sax jamu bi nga xam ne suur yi lay doon nga dangay bàyyi ba aaxiru muxtaarum tisbaar rek nga pause sa yenn 20 minutes wala 10 minutes rek julli tisbaar julli takkusaan ndax da ngay bàyyi ba nu heure boo xam ne yaa ngi ci aaxiri muxtaar yi ab zuhri ngay boo tey noppi te takkusaan du nga jóg julli ko loolu ba tey mën naa ne waaye daal sàggane bi yëpp di ko soog a fay daal moom wax dëgg man durul sam xel maa nag moom doy na waat ndax ña koy du seen sago bu dee ajuma ji noonu waaye ajuma ji comme noonu ko waxee machine yooyu du ngànt dëgg la yéen sànq wax na ci benn xadis ne képp ku sàggane ñetti juma suñu borom day muur ab xolam li asbillahi taala waaye foofu nag lam ca teg mooy taxawunan biha mooy ngir doy dëgg waxuñ ko xam ne kon lam koy def daa wut pexe bu sañoon du ko def waaw kon daal ma naa jàpp ne moom wax dëgg yàlla gënut waaye nag aggut si day boobu ñu jàpp ne ku
wuute ñetti àjjuma su moom muur ak xorom dañ koy jëfandikoo ci kii déedéet ndax kii moom du taxawunam fi du lay doy du aju wala du ko ñàkkal solo loolu ñu mooy ki nga xam dafa doy du aju wala ma ko ñàkkal solo moom wax jooja waaye xam naa daal man dala dal sam xel mooy yooyu yëpp dem du ci ngànt contrat yi nga am war a liggéey yëpp benn du ci ngànt moom ngaa def pexe ba am beneen liggéey sax del jaay mbaa ngay def leneen ak leneen ba wala ka ngay signal te contrat nga signal te moom ne ko heure ba ngay pause muy sa heure midi wala sa nangam nañ la ko ajal ba heure sangam booy tombeeg ay ñi nga war nga ji nga mën caa julli si ñaari julli Allah taala alam bi sawab. Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Sadex yaa ngi laaj ba xam ndax léemu ab séet am na ci saa ci diinam déet man naam nga ne bi xaaral chaque la day moom xëy na daje ba moom fun naan yuntu daana ko defee nii waaye bil bun seetee ci li ñuy wax al adilatul amma wala ad dalilul am dalil am mooy benn dalil bu wér boo xam ne ma nga cee teg lii loolu nag mooy wasiya dénk nit ndax léemu seet moom lañ ci mooy loolu ñaan am na dalil dénkaan am na dalil kon di bëgg a mut ab seet mu taxaw ñaanal ko yàlla soññ ko dénk ko lañ jàpp moo la war a def bu ko doxee am jàmm ak yooyu nit mënu ko génn ci diine xëy na nag comme forme bi comme nii moom man mosuma gis lu teg cere di yén sansam daana ko def waaye daal mën si koo génnee ci diine nag nit toog daal nga di ko yàpp di ko dénk boo demee defe naa boo defe loolu am na dalil xam mooy yén sansam ba mu yebal Seydina Muaaz mu jabal ilal Yaman dénk na ko ab dénk laaj ko nu mu bëgg a doxe Muaaz wax mu ta'yid ko gën koo conseil ak yenn yooyu kon nag ginnaaw yi mel am na moom la leer mooy lislaam dana la may jigéen ji war a jóge ci kër dem sëy yi nga di ko yab rek di ko dénk boo defee ñaanal ko yàlla loolu moom buñ xamul ni ndaw def comme noonu it ñu mënu ko génn ci diine ñaan nga it boobaa ko nag du am benn mel ni mbir mun ne nii rek lañ ci war a ñaan lépp lu baax lu waaye xam rek man sa ko ñaanal insha allahu taala wallahu taala ahmad bi sawab. Salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf sëñ Mor laaj bi gudd na xormu na waaye nag li mu jàpp de mooy dara wéru ci ni ma baaxoon na ndax ñuy jot ci tontu yi te duñ jot laaj yi te dégg bu laaj jël la dimbali ci dégg tontu mooy kiy laaj daa wax ne dafa am jabar yu sansam dafa xiif lool ba amul lu mu xewloo jóg dem kër Abubakar mooy itam ndeke noonu la ko fekk mu jóg dem xam ak kër Xomar noonu la ak yéen ca teg déedéet lay dàqwante nag li siira saxale noonu yéen sansam daan dundee rawatina xis sa boom rakaaka boobu loolu mu ci teg ci Abdel Rawaxata doon defaral yu am xar jenn doomam ju am 12 ans gis ñu doon defaree xar mi tax mu di ko toppandoo ca jenn doom ja baraay ko ba rendi doom ja loolu ku am 12 ans ci jamono jooja xanaa xamul jamono jooja fii ñu toll ci at ñu ko dee fàtte ne Sayyidatuna Aysa biñ ko may yéen saa sam juróom-benn ci la toll biñ koy jébbal muy sëy ca Madina booba kii la toll booba fukki at ak lan la toll kii juróom-ñeent la toll juróom-ñeenti at bu dee Sayyidatuna Fatima yaakaar naa biñ koy may Sidna Ali bu ma juumul ay 15 ans ci la war a toll yaakaar naa ay fukki at ak juróom wala fukki juróom benn fukki juróom ñaar diggante yooyu daal ci la war a toll diggante yooyu ci la war a toll yaakaar naa waaw fukki at ak juróom ñett lañu wax ni ci la tolloon biñ ko koy may xam nga kon ku toll ci 12 ans ci jamono jooja ginnaaw jamono ñu toll na ci ay 9 ans ñu di ko jébale muy sëy ñu toll na ci ay 15 ans ñu di ko maye ñu ay 18 ans ñu di ko maye kon bu ne diw ci 12 ans ci la tolloon gis baayam buy rey am xar mu di ko toppandoo ci ba di ko rey du yenn maanaam Seydina Usaama tumbu Zaydin bi ko yéen saasam di jiital di jaysu boobu mu doon waajal nga ne banc si Usaama ngay bi yéntu bi faatu da ko bàyyi ci wàccaay bi mu jiital Usaama tumbu Zaydin muy jiite xare bi booba 16 ans la am fukki ak juróom benn kon li nga xam mooy jamono jooju ku am 12 ans weesu na ci xalaat fu muy gisee bàyyam di ren xar mu koy jéem a toppandoo ci doomam yooyu yëpp luy jàmm xisa bi comme xisa wérut rawatina nag téeri si Abdoulaye wax dañuy wax ne bàyyiwu fi doom dëgg la bàyyi fi doom mën naa bay dàqwante ndax mën naa am ay doomam faatu la toll waaye daal moom bi ñuy faatu bàyyiwu fi doom moom Ibnu Ahada mi ngi faatu ci xasatu Mu'ta boobu nga xam ne yéen tam da ko caay borom moom ak Seydou ibnu Xaarisata ak Jaxfaru Sadiq mooy Jaxfaru Tayyar Jaxfaru Abi Talibin ak Seydina Xaalid ibnu Walid
daal di leen tegal na nag ca ni muy jiitale moom indi waxaat foofu la des sa xare boobu ca la des waaye boobu fi doom kon nag li leer ba leer rek mooy xiste bii daal moom ci ni ñu ko waxee nii moom mi ngi noonu daal lay alhamdulilah rabbil alamin daal man nag damaa bokk ci ñeme ne nangam amut daa mel ne ku peeg lépp ginnaaw peeguma lépp siira waaye daal ci lañ ca xamaku néew ak lañ ci yàlla dimbulee ci li mel ne moom mi ngi noonu daal kenn mu tax lépp xamee sa ne moom wax dëgg du luñ war a jàpp daal du cësluwaay du lu am cësluwaay lu wér luñ war a jàpp daal wallahu taala alam bisawab. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi laaj bi mu laaj de yàgg dafay jaar ki waxe dafa am kuñ doon dig ne dañ koy fasal soxna heure sàngam moom nag moo soxna si ñoo bokk barab bu ne seeni kilifa nekk barab sàngam war ko faa fase ñu joxante heure ginnaaw takkusaan ci misaal ndeke yoo am nañ lu ngant loo seen diggante fas ko te waxuñ leen ko ñoom ñu dem ba ca guddi ga ñu gise daal di séq ngir jàpp ne fas nañ ko te fasuñ ko doom juddoo ci doom jooju lu ñu koy jàppe doom jooju ñu ko jàpp mooy doom ju judd ci yoon dañ koy el xaq ci góor ga ni moo ko jur da koy doon dañuy doon ñoom ñaar boo góor gi ak doom ji dañuy doonante ndax doomam moo ko jur loolu ci wat ul subha mooy séq ak koo jàppe sa soxna ndeke du sa soxna loolu ci wat ul subha doonante da cee am amul benn wóote bu ci ne wala taala ahlam bi sawaab wax dafay laaj nag i ay Tigo wala Orange def naa ku jënd nanga am nangam dafa dëgg wala dëgg na waaw dëgg na ndax loolu carte moom mooy xarar mooy loo xam da ngay cee dugg ngir tànte sax da nga am wala doo am waaye boo xam ne ñaan ñoom ku jënd nangam ñu may la sangam ku jënd ñu may la sangam loolu insha allah taala dara newu ci wala taala ahlam biswaab wa rahmatullah sëñ Seexuna xam naa da ñuy dimbalee gën a jubbanti laaj yi baax ngir ñoo xam ne yee laaj lan la laaj bi njëkk da ngaa wax takk ab sëy sunna la wala farata la wala daal bu wax moom takk ab sëy li nga jubloo laaj mooy takk soxna ci boppam sunna la wala farata la wala lan wala ni ñuy takkee ab sëy ni ñu koy takkee di jànqut baag def naa ngam loo ngi laaj ba xam sunna la wala lan la ci wala farata la ci loolu faaw nga leeral ko laaj bu ñaar bi yaa ngi laaj ñaanuk way dawlu yi ni ko waxee sunna la wala farata la wala bi daa bu rafet la wala loolu nag damaa xamul loo jubloo wax li ma jàpp nag moo ngi jublu laaj mooy di ñaanal nit ku faatu ci boppam loolu nag lu dagan la di ñaanal nit ku faatu lu dagan la ak noo ko mën a ñaan rek ñaanal ko faatu mu dagan la xëy na nag li ñuy wax taxis comme tey nit ne saraxu juróom-ñetti fan wala saraxu ñetti fan wala at ba at saa yu dul di ko ñaawale yooyu loolu li ñu jàpp insha allahu taala mooy dagan na dara newu ci insha allahu taala donte nag am na nuuru islam jàngale waaye li ñu jàpp daal mooy loolu dagan na insha allahu taala dara newu ci wallahu taala ahlam bi sawaab la tax mooy dañoo gisul dalil bu ko tekkale bu ko dàq ñu koy tere dañu wane ne salaf daawuñ ko def ñun nag bokkuñ ci jàpp ne lu salaf daawut def rek dëgganu ñu def ko ñun li ñu jàpp mooy am na mbir yu salaf daawut def seenu ñàkk ko tekku ne dafa xaraam wala dañ koy tere loolu wax nañ ci ay détails ci lu bare bare dalil daal lu mu dikk tere ko ñu ba ko waaye loo xam ne ñàkk defu salaf képp la dañ koy gaaral ci lan moo tax seenu ñàkk koo def dañ koy gaaral lañ defut dañ koy gaaral ci àtte yi rek buñ gisee dëppoo naag leneen loo xam ne daa nañ ko def wala mu dugg ci taxta dalil am dugg na ci ron ab dalil boo xam ne bu ko mën a yóbbaale la ñu jàpp def nga dagana insha allah wala taala ahlam bi sawaab. waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. waaw kay toogin nag ci julli moom yi ci sax bari na loolu ulama dañ cee wuute ci niñ ko jàngalee waaye nii Mamari jàngalee moom mooy ifda maanaam njekkikaay bi teg ci suuf tànk yëpp génne ci benn côté te mooy côté ndeyjoor bi waaye tànkum ndeyjoor bi nga samp ko nga baaraam yi day mel day lemu butuun yi maanaam biir baaraam yi ak baaraam yi day jëm suuf tànk bi sax nga tostan bi wuti kaw tànk ndeyjoor bi nag nga tàllal ko génne ko ci ron yeelum ndeyjoor bi fi nga samp ndeyjoor bi ci ron yeel bi ci la tànk càmmoñ bi di génne te tëdd ngay demee lu ñuul li mooy féete suuf loo xonq lu féete kaw comme nag nga bañ a toog ci kaw tànk bi noonu la Maliki yi jànge donte yeneen yi yéen ma dax bi jàngale nañ ko luñ gërëm la incha allah toogin boobu nag ci Maliki yi ni ñu ko jàngalee ñoom dañ naan la moom ngay toog ci diggante ñaari sujjóot mooy boo sujjóotee ba siggi noonu ngay toogee bala ngaa sujjóotaat waaye noonu ngay toogee ci taay ju njëkk noonu ngay toogee ci taay ju mujj noonu lay di wala tax la aham bi sawaab. aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf mbokk ma dafay laaj nag ne moo rakkam bu ñu dëkkee kenn koy def fukki junni ñu jënd xorom ñaar fukki junni ndax daa tabaski déedéet ci ngirum Maalik day loolu dañ naan la déedéet moom bokk gi daal mooy ngeen bokk ab dund bokk kër ba noppi kenn def ko yéene wala ka ca des waaye am maa cotisé ci jawlu njëg gi moom ñoom gisuñu loolu Maalik yi wallahu taala ahlam bi sawaab